ñu ngi sant borom bu tedd subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi may dénk sama bopp di leen dénk ñu bàyyi xel yàlla mi nga xam ne ñaari mbir la mooy topp ndigal ak bàyyi tere yi. bokk na ci tere yi ñu war a bàyyi nag te bari ñu koy def mooy dimbalante ci bàkkaar. yàlla dafa tere ci alxuraan ne bu leen dimbalante ci bàkkaar na ngeen bàyyi xel yàlla te xam ne ku taru mbugal la. dimbalante ci bàkkaar dafa bari lool mbokk yi loolu ci nekk bari ay jeexit yu ñuy wàññi. bokk na ca day tasaare mbon, day yombal ab tooñkat ngir mën a sax ci tooñam, day yàq xeet wi, di sànq àq yi, waaye nag day jur bàkkaar ak ci tooñaa yi ci nit. yonent bi islaam wax na ci hadis ne saa bu ñu defee bàkkaar, saa bu ñu defee aw ñaawteef ci suuf ci barab, képp ku ko tewee mu naqari la nga def ci la nga war a def mu naqari la, yaa ku ko teewul yéen am soo nekk. waaye ku fekkiwul sax dégg ko mu neex ci yow nga gërëm ko, yaa ña ko doon def yéen a bokk amu ci bàkkaar. waaye ne ñaawteef ku kenn waru koo teye wala ku ko teye waru ca noonu ba ñu noppee bàkkaar ba ña ko doon def doon defu ko dañ di jox sa wàll. dimbalante ci bàkkaar nag ay anam bari am na ko ci suñu réew mi. bokk na ci ñi nga xam ne di dimbalante ci aar tooñkat nit ku ne ci tooñ mbokk yi ku def ak dëng te kenn waru ko aar kenn waru ko layal ñu dee jaaxu gu rëy ay bokkam wala ay xameem jéem koo layal di ko jéem a aar di bay wuñu xel ne jamono ñu def loolu ñeneen loolu ñeneen ñi kon ab tooñkat de su ko aar dañ koy jubal waaye kenn du ko lax kenn du ko aar. loolu dimbalante ci bàkkaar la di ko suturaal ak yëpp mooy fexe ba mbàyyi tooñ waaye du muy tooñ di wéy ci tooñam ñu ne bu kenn def dara. naka noonu dimbalante ci lekk alal nit ñi ñu jëfandikoo riba ñi ger ñi sàcc alal jàmm yëpp daa am ñu leen dimbali ba tax man saa buy sàccee alal jàmm yow nga yor lu ñuy war waay nga yóbbu ko ca te xam ne kii dafa sàcc yaa ngi jàppalante moom ci nëbbu tooñ boobu muy nëbb ak alal jàmm ji nar a sàmm. kon yooyu yëpp nañ xam ne ci ñaw dégg ngeen mooy la wutum alal jërul gàddu bàkkaar yoo xam ne boo dëggee xamoo fañ koy foo ko yenn ko. bokk na ci dimbalante ci bàkkaar yi ñi fiy dugal am njaay moo xam ne dañ koy tere wala njaay moo xam ne dat bañ ko waroon a jëfandikoo daa jeex nga jàppalante ni lu fi indi di ko di fu tasaare ak yi ñuy tere nag yàlla araamal ñu tere ko wala sëriñ bi tere ko ci dëkk bi ngir la muy jur. yooyu yëpp képp ku ci jàppalante nit wala nga may nit mu du ko fi def nga ne saw yoon nekku ci wala nga noppi ja yaa ngi jàppalante moom ci bàkkaar. loolu it mën naa bàyyi xel. wala kuy tabax kër di ko wéy ñoo xam ne xam nga lañ ci def jëmul te xam nga bul wax mukk sama yoon ñëw ci sa yoon a ngi boo leen tere woon tere leen du ñu am fuñ ko def. wala ñawkat di ñaw yére di ñawal ay nit lu bon lu ñuy sol loo xam ne dañ koy sol di génn te nga xam ne yaa ngi ci jàppale bu jàpp mu ko ne sa yoon nekku ci ginnaaw yaa tax ñu mën koo sol te dañ ko sol di génn boo leen ko ñawalee yaa ngi yaa ngi jàppalante ñoom ci bakkaar. yooyu yu bare bare la mbokk yoo xam mën naa xam bu ci des nag siiwal aw ñaawteef nit ñu bari ñu ngi tasaare ay ñaawteef séegul ñu dee wax lu ñaaw wala mu wane lu bon yow nga di ko wan nit ñi naan la xool leen lu bon bi tasaare boobu moom loolu la jublu daa bëgg mu tasaaroo kon bu ko jàppale lépp lu ak ci yow ci ñaawteef wala lu bon bu mu jógee ci yow di yàlla ci keneen waaye saa boo ko bëggee wan keneen ak loolu ci mën a jublu yaa ngi koy tasaaree ci ko defoon ndax moom bëgg mu tasaaroo la ci yooyu it nañ ci bàyyi xel baax a baax ci jumtuwaay xaral yi nga xam ne léegi wax yu ñaaw ay jëf yu ñaaw ay melokaan ñaaw lañ ci wane. naka noonu jàppalante ñi nga xam ne bokkuñ diine mën nañu jàppalante ñoom ci àdduna ndax ñoo bokk dund yi bokk di ay nit waaye seen diine nag amuñ sañ-sañ jàppale leen si koy dëgëral loolu mën naa bàyyi xel comme mën a xaritoo te bokk lañ diine moom lépp lu muy taxawale diineem di ko dëgëral diineem soo néew boo ko jàppale am bàkkaar loolu bokk ñu mën a bàyyi xel. àdd nag di fat tooñkat yi bari na ay barab yoo xam ne ay mooy kat yàlla ay def kat yi njaaxum ñoo fa dëkk ay nit a ko moom luye leen te xam nañ loolu lañ ko def loolu jàpp nañ ci bàkkaar naka noonu dimbalante ci jàng ay jaaxal ñu jàng ak njabar ak di wax nit ñi loo xam ne kéefër la loolu lépp nañ xam ne jàppale ci bàkkaar. jabarkat yi ne ci kër yi yàq diggante nit ñi ñe leen luye seeni barab toog fa da nga xam ne ñu jàppalante ñoom su ma yàq wala léegi suñu borom dañ leen jox seen wàll ci bàkkaar boobu. naka noonu it kilifa yi nga xam ne ku ne ci barab yi def dara ñu fay def lu jaaruwul boo ci noppee da ngay am bàkkaar ñu jiite carte yi ba ci jiite réew yi ku ci nekk fa nga nekk mu ne ci soroon kilifteef lépp lu ñu koy def lu jëgut war ngaa taxaw mu jaar waaye dëkk ci ab koñ ay nit nekk nga jiite ko yilif ko ñu fay def loo xam nga ne sama yoon ñëw ci àggal kooku bàyyil jiite ko
waaye feeg ñi ngi lay def kilifa sa yoon a ngi soo ca noppee boo dëggee da nga dajeeg sa borom loolu yëpp mën naa bàyyi xel mbokk yi ñu xam ne loolu la ñu fi aidee parce que ñu taxaw lépp jat ku newut ci yoon ñu taxaw ci kanam Ibnu Salaam waxoon ne ab tooñkat na nga ko dimbulee sa mbokk la wax buñ ko tooñee ak bu tooñee ñu ne ko waaw bu tooñee buñ ko tooñee de xam nañ ñu ngi dimbale waaye bu tooñee ñu téye ci loxo te ni ñuy dimbulee ab tooñkat du ne dañ koy xeetaan wala suñu leen wuti waaye dañ ñëw ne ko bàyyil tooñ yàlla su boobaa dootu am dañu tamit def lan doon def kon ñu bàyyi xel mbokk yi loolu baax a baax te dimbalante ci bakkaar ñu xam ne lu tasaaroo la waaye lu mat a moytu la Ibnu Salaam noonu nag ku gis ci yéen munkar na ko sot bu amee baat ba mu dañ bu ma ne amee dogal jël dogal mu dañ na ko def su ko mënut te mën a wax ba mu dañ na wax mu dañ su ko mënut na ko bañ ci xolam dimbalante ci bakkaar nag munkar la ñu war a dindi seetaan sa musiba nit nag ñaawteef am doonoo ci dara ba def ñu sëf la ca bakkaar bu ma tamoy ci la te mu ngi am suñu biir nag ci tuxal ñu war a tuxal ak di seetaan ñu war a seetaan yàlla boole di alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa ba'd fa inna min suwari taawuni ala al-ithmi wal udwani aydan liwaa ahli al-fisqi wal baghi fi maladi amina wa adami at-tashhir bihim wa taawuni ala ta'allumi al-batil min kufrin wa sihrin wa kulli ilmin dar wa minha sukutu al-awliya wal mas'ulin amma yahduthu tahta wilayatihim min mukhalafatin fi al-aswaqi wal ahya'i wal masakin wal mahattat wa minha as-sukutu amma taqum bihi ad-dawlatu abra sultatiha ath-thalath min siyasatin ja'ira wa qararatin tadurru bil ummati halan wa ma'ala أيها الإخوة المؤمنون إن التعاون على الإثم والعدوان من المنكر الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبقلبه بلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرنا الجن والشيطان يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم